ni man ilal barri wal abrari anta bashiru yow yonent bi nga xam ne yaa tudd bashiru maa ngi lay ñaanit nga ñaanal ma sa borom mu gaaw nag jële ma ci nag kàccoor yi nag nga xam ne sonal nañ ma lool jële ma ci géej gi nag yóbbu ma ca jéeri ja fa ma nekkoon waaye bu may dem tamit naa yóbbaale sërki su bëree bëri xoola noo ngi wax metti bi waaye nis kiis rek xelam ñëw si ñunu mu fàttaliku ñu fa bashir dawil islami bi ajilan wa kun muniran biyal islaama anta muniru maa ngi lay ñaan nag bu may dellu naa doon mbégte nag ñeel ñëpp ñoo xam ne ay julli lañ rek ñëpp dugg ci biir waaw nga xam bu ma àggee daal sama sëriñ bi ñëpp ciy jariñoo rek julli ñëpp rek yow suñu borom mi nga xam ne yaay aji leer ji yaa aji leeral ji tamit kon tukki bi lan la fa jëlee nag ba tax mu ne kaa leen sant dama yàlla yooyu laa waaj wax nii bi ci jiitu mooy darajay Abdul Xadim dëgg tigi foofu la ko amee Abdul Xadim bu ñu koy firi ci wolof rek mooy jaamu bi yàlla buy liggéeyal yonte bi waaye lu kawe la xam nga la moo tax mu kawe mooy yonte bi sallallahu alayhi wasallam ba ko si borom di yóbbu fa gën a kawe foo xam ne nit mosu faa dem mooy wanale ko boppam nag yóbbu ko maanaam woo ko ngan invité d'honneur yàlla ci boppam invité d'honneur yonte bi sallallahu alayhi wasallam mu ñëw ba mu àggee ba foofa abdu la ko fa tuddee abdu subhaanalladi asra bi abdihi kon darajay abdu ñëw waaye boo xoolee ku muy tagg ci yonte yi rek ñaare nixmal abdu lay wax nixmal abdu innahu awaab yu mel noonu lay utilisé kon darajay al abdul xadim dëgg nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na bu ma àggee kat ca malawul ala mooy kuréelu bi yàlla bu kawe ba turoow lañ ma xamee mooy fi ne foofu boo fa demoon naan Sëriñ Tuubaa kenn xamu ko lan lañ xam al abdul xadim kuréelu bi yàlla ba nag mooy wali yu mag ya te yontu sax moo leen jiite ñoom fa ñuy dajee di nga xam ne fa la ñuy xéewloo ak yow yu mel noonu def seen i kii Sëriñ Tuubaa nee na foofa al abdul xadim lañ ma xamee loolu moo ko bind ci xasidaam bi kon daraja jooju dëgg nee na mi ngi ko amee ci géej gi bu dee alxadim yi ci leer na allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina nee na bi ma duggee ci gaal gi rek bay dem ci boto bi foofu la ma suñu borom xamaleen nag ne ma fi mu toll nii nag moom doon naa nag alxadim dëgg nag doon naa alxadim mu fàttali ko ci ay bayit saadati bi xayri mahwin kutibat wa kawni al abdal xadima xad sabat nee na sama texe man Sëriñ Tuubaa dem àjjana loolu moom suñu borom bind na ko te dootu ko far waaye doon gi ma doon tamit al abdul xadim saxal na ko ci lu wér a wér sabata kawniya xalilallaahi billaahi sarmadan habiballaahi tax na suñu borom saxal na ne man mii kat ab xaritam laa ab soppeem laa waaye it maay abdul xadim ba tey yemu ci biir géej gi ba tey la doone asna xadim xam nga xadim rek yomb na mooy di liggéeyal nit rek yomb na maanaam yéen bi saa sam bari waa na ñu ko daan liggéeyal waaye nag doon ka ci gën a kawe muy asna xadim ci biir géej gi la ci biir géej gi la ko la amee loolu dañuy wax ne Anas ibnu Malik lañ tuddee xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Anas ibnu Malik nga xam ne ba muy xale la ko yaayam joxoon yéen bi saa ne ko kii may naa la ko nay sab surga waaye Anas moom la daraja yee kawe ab saxaaba la nag baax a baax la ko kawe juróom-ñetteet képp la liggéeyal yonte bi juróom-ñetteet te li mu ko daan liggéeyale mooy maanaam as ndawam la woon su ko bëggee yónni di ko yónni yu mel noonu xeet yooyu moo tax day gis ci kanam tuuti Sëriñ Tuubaa di ñaan yàlla naa mel ne Anas moom dem ba yàgg mu ne maa ngi mel ne Anas fi mu tolloo nañ dem ba yàgg mu ne jaawas Anas romb naa ko léegi kon asna xadim ji dëgg-dëgg mulkul alil baaxil xadim jaalani asna xadim li man lahu fadlun yadum wa saanani fil xidami kon loolu foofu la ko amee lan moo ko may mooy faraxtuhu bi xidamin la thaniya laha min al xidami laysat faniya nee na man rek maa ngi ko liggéey boo xam ne bu mel noonu amatul maanaam booy wër beneen liggéey bu mel ne bi Sëriñ Tuubaa liggéeyoon di saasam faat na mënatoo koo gis moo tax mu ne man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniyal xadim bi ma wana an mislihi kullu xadim nee na ku njort ne képp ku yaakaar ne da nga liggéeyal yonent bi sallam liggéey bu mel ne man Sëriñ Tuubaa bii ma ko defal sa njort loolee dàq naa ko xam nga mun laa wax ne la waxoo dëgg daa bari teggin moo tax mu ne sa njort loolu sànni naa ko ci àll ba ndax man kat maa ko liggéeyal loo xam ne képp kuy jóg di liggéey tamit mënoo ko mu jeex tàkk rek ci biir géej gi tamit la amee darajay jaar mooy bu njëkk ci Touba ak la ko jiitu da daan ñaan yàlla nga mën yonente bi yàlla nga ma ko war gis ko rek gént gi yëpp da ko daan ñaan parce que ak muy ñaan gis ko jëxëran nii xoola
ci xasida alaaman nga xam ne ci xasiday Tuubaa yi la yu njëkk ya da ngay gis muy ñaan salaatan turini huna wajhahu ayaanan yashfiya qalbil jarih sama xol bi daa sopp yonte bi ba maa ngi gaañu ngir cofeel gu metti ak taruk cofeel kon yàlla maa ngi lay ñaan nga dimbali ma rek wan ma ko benn yoon ma gis ko waaye xoola boobu fanweeri at ak nangam la am rek ci kanam tuuti rek ay at yu néew mu dem ci géej gi doon nag jaaram muy dëkkaaleeg moom nga xam ne daa ma rasulullahi nisba ayni la wax mooy day toog moom nii nga xam ne ci njaareem sax mag ñi xamoon nañ ko boo ko bëggee laaj dara naan xaaral laa ko yonte bi yenn saa yi mu dugg ci néeg wala mu geesu rek kon loolu rëy na sëñ bi jaarullahi mooy wala ak jaaru rasul tamit dëkkaaleeg moom moo tax mu ne yasuruko min ni haythu ma kuntu yaa muhyi fuaadi wa ruuxi bil busharati da tayi yujaawiruhu kulli kullakal yawma ma xadin ak fu waxee ne yujaawiruhu kulli xadiman lahu bihi surtout daa qurbin waxad kuntu zanahi nee na démb kat damaa sori woon yonent bi saa sallam ba daan ñaan gis ko waaye léegi nag surtout daa qurbin léegi moom dama koo jegeen lool bañ dëkkandoo nag yujaawiruhu kulli nga xam ne sama lépp ak léppam dañoo dëkkandoo فوق المنى وعندك اجعلني شرور الأمنا يا ربنا سيدنا ñaar mi li ma la ci wax tam ba ana jël ba waaw waaw noonu am solo kay kon ci jaar googu ba tey mu ne uxaatibuhu bil madhi wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yazur loolu ci asiru la ko wax nee na maa ngi koy tagg de moom ma nga Tayba di Madina waaye fi ma nekk nii man maa ngi dëkkaaleeg moom foofu noonu nga xam ne tagg yi ma koy tagg ci laa dëkkaaleeg moom kon loolu tamit daraja ju kawe kawe la ci biir géej gi lañ ko moomalee alxuraan mu moom ko nag loolu kenn mësu koo am xam nga waaye ci biir géej gi lañ ko joxe leer gi nekk ci alxuraan ak leer gi nekk ci làkku arab moo ko wax mallakanil qur'aan rabbal alamin wa qaadahu liyal aminu bil amin nee na suñu borom mi nga xam ne moom alxuraan moo ma ko may te bi ma koy may it da koo jaarale ci yonent bi saa salaam ak Jibril ñu indil ma ko loolu moo ko waxal boppam waaw moo tax mu ne laqantani yaa malikil alfaada wa bi turaqi xisbakal xufaada nee na suñu borom yow moom alxuraan yaa ma ko sax mooy sama nopp sa gémmiñ bu ñu ko mën a waxee noonu ba ma dégg ko bu baax a baax looloo tax nag gaa yu baax yii nga xam ne ñoo bëgg a yëg àgg ci yàlla ku bëgg a dem ku nekk ci man Sëñ Tuubaa ngay jaar wala doo dem loolu moo ko wax ba tey laqantani yaa malikil maaniya yaa man kafaaniya jundahul maaniya wala maaniya nen suñu borom moom it nga xam ne mooy suñu borom bu tedd bi te kawe moo ma sax déggloo ma max naa alxuraan yi